Ousmane Diagne ba tey am na ku ma leen di proposé di Moussa Ndoye Bane moom dina jël la balle au rebond wax ci beneen sens xaw a uute ak ni Pape Matar Diallo waxee di attirer aussi attention les patriotes ci lenteur bi ñuy wax ni moom moo am ci wàllu justice bi am na ci beneen gis-gis boo xamante ni am na ko te loolu aussi mooy charme émission bi jàngat ci kaw jàngat lay doon ku ci nekk am nga liberté te uute boobu noonu dina mën a tax suñu internautes yi mën a pare pour xam lan mooy la vraie réalité mais aussi yan position la ñuy war a mën a jël ba tey Moussa Ndoye Bane moom la ñuy daal di rek teewlu mu daal di ñëw. salaamaaleykum patriotes ziar naa leen bu baax a baax dama lire di tey titre journal Tribune bi ma ko liiree rek ma ne ok justice bi mi ngi dox te dinaa ñëw wax leen lan moo tax ma leen justice mi ngi dox nañ def attention nañu moytu bu baax a baax ci yenn déclaration ak yenn position yi ñuy jël te duñ ko teg fenn ñun patriotes yi di wax justice nañ def ndànk te je vais y revenir léegi nii pour muy clair. dama lire journal Tribune te yàggul dara seen njiit nga xam te ni moom li mu bëgg lañ koy bindal li mu bëgg lañ koy wax ci télé bi. ay temps muy wax ci justice bi lu ne mu yàq ko justice lu ne mu yàq ko Ousmane Sonko bay wax ni mi ngi xaar convocation moom dawul dawaalewul justice baa ngi fi nekk di tëj Sénégal amul justice Ousmane Sonko waxuñu woon lii nangam di wax ci affaire justice lu ne ñu yàq ko justice ah jàpp ni ñu ngi leen di tëj ni ñaa ngi tëj di tëj rek ay alluté nag ku ne di wax tey boo liree titre journal Tribune lii la bind mu ni Diomaye Faye demande au peuple de faire pression sur la justice mu ni président Diomaye mi ngi wax peuple bi nañ def pression ci justice pour mu def yenn donc population boo gisee ni justice bi liggéey li nga bëgg a liggéey li muy liggéey li nga bëgg et tout bu la neexee nga def pression ci justice bi nga wax ko lii ak lii ak lii indi ses preuves pour ñu topp loolu président Diomaye loolu la wax mu ni nag il faut ñu yokk ay magistrats yokk recruter pour que liggéey yi gën a gaaw parce que li ñu yor ci ay liggéeykat ci justice bi doyul loolu tam dëgg la parce que dossiers yi ñoo ëpp ñi nga xam te ni ñoo war a traiter juste dossier donc affaire yi mënut a gaaw noonu président Diomaye loolu la expliqué donc nga gis ni patriote yu bëri dañuy wax ci justice dañuy kaas di wax ci justice. man personnellement ma jàpp ni justice mi ngi dox te nañ def attention te ci ni ñuy waxee gis ngeen gars yi instant bi nii li nekk ci kaso bi ci ñoo xamante ni ay rapport a leen épinglé wala ñoo xamante ni ay rapport a leen épinglé ñu jàpp leen après ñoom ñu signalé ñeneen ñu dem jëli leen tëj ci kaso bi ëpp na 160 personnes ñi ne ci kaso bi nag ñun xamuñu leen te justice bii moo leen téye ci à l'espace bu ndaw. enquête yi nga xam te ne dañ ko fi bàyyi ay rapport nga xam te ne scientifique ko def ak yeneen ñi ngi def seen liggéey bu baax a baax 29 milliards Mame Mbaye Niang ñi nga xam te ne ñoo ko seqoon ñëpp ñu ngi ci kaso bi menn Mame Mbaye Niang moo ci rëcc te kenn déggatu ko mu wax saagakat yi ñaata saagakat ñoo ne ci biir kaso bi ñoom Assane Diouf ak yooyu ñi ci kaso bu leen fàttee loolu bu leen jàpp rek ni comme diw mi ngi wax ci télé bi diw mi ngi wax ci télé bi kenn jàpp ko rek donc justice bi doxul non justice baa ngi dox. man su ma nit saaga man maay dem porte ji ko plainte Ousmane Sonko bu ñu ko saaga wax ko dara nay avocat am jug porte plainte bien que kii ni ñu ko sax procureur mën na autosaisir mais man dama jàpp ne avocat Ousmane Sonko aussi ñenn ñi defuñ seen liggéey man loolu laa jàpp personnellement. mais justice bi ana Farba Ngom ana Samuel Sarr ana Tahirou Sarr ana Khadim Ba ak ñeneen plus de 100 et quelques yoo xam ne ñu ci bëri ay milliardaires lañu yor alalu Sénégal ci bëri ñi ngi ci kaso bi mais justice bi mi ngi dox benn jafe-jafe lañ am. te ñooñu dañu indépendant te seen indépendance kenn du ko nattable mooy juge du siège ñi nga xam te dañuy siéger bu nit ñëwee procureur def li mu war a def indi dossier toog juge bi taxaw ñu àtte juge bi toog tëju ci ne pare jël décision libéré nit ku lu mu def ko sursis mais loolu yoonu ministre nekku ci loolu ministre mënu ci dara la ci mënul juge Sabassy Faye lan la ko Macky Sall mën a jéem na def pression ci moom sax yónnee ko ñi nga xam te ni ñooy saytu affaire tribunal yi pour teg pression ci moom teral mu àtte la mu bëgg a àtte parce que dafa indépendant juge Thior lan lañ ko mën a dafa àtte li mu war a àtte seetal Ousmane Sonko te Macky Sall mënu ci dara ministre yi fi nekkoon yu Macky Sall mënuñ ci dara donc juge du siège yi dañu indépendant loolu leen rek nga mën ci ñëw affecté leen indi sa benn nit teg mais nit nguur gi mënul ci ñoom mënoo leen a sanctionné mënoo leen a tëj mënoo leen a dàq donc il faut ñu comprendre que noonu justice mi ngi def liggéeyam ñi ñu war a convoqué gars yi communiqué wuñ de mais ñiy dem di wuyu ji bari nañu ñiy dugal xaalis bari nañu donc nañ bàyyi justice bi bàyyi ministre bi mu def liggéeyam kenn mënul teg moom pression Abdoulaye Wade jéem na ko mënu ko ni ñu ko saxam Macky Sall jéem na ko ba sonn mënu ko te am na liggéey boo xam te ni liggéey na ko ci processus électoral bi am na yoo xam te ni kenn du ko wax am na Macky Sall fu mu doon bëggoon sukkandiku ci moom pour réviser waat code électoral bi demee noonu moom mu ne ñett dëgg ci loxoom am na lu bëri loo xam te koo liggéey parce que du caaxaankat te bi mu nekkee justice nekkoon juge laajte leen ñi nga xam te nañ ko fekkee nañ def attention bu baax suñu communication
bàyyi justice bi gis nga ni ñu ko pôle judiciaire financier bi nii ci justice la bokk mi ngi def liggéeyam di woo gars yi denu ku ci dem wuyu ji ñu tegal la dossier Ousmane Sonko moo ni du ñu àtte kenn sans dossier képp ku ñu woo dossier bu dëgër la ñuy teg ci table ji est-ce que avant ñu leen di woo coow li day bëri mais kuñ ci convoqué ba teg la ci table ji duñ la tegalee dossier say avocat bu ñu génnee tëj seen gémmiñ loolu Ousmane Sonko waxoon képp ku ñu convoqué dossier la ñuy teg sa kanam donc gars yi duñu lambatu comme ni ko Macky Sall doon defee ci CREI yi convoqué la du am ci yow dossier tëj la ci kaso bi non wala mu jàpp patriote non ñun lii la ñu commandé justice bi moom lañ commandé moom la ñu jox bu ñu nee ba nga xamante ni ñun ñooy yuuxu naan justice bi liggéey rek ça veut dire que justice bi mi ngi ci bonne voie ñun bu ñu kontaanee rek bëgg rek cela veut dire kon justice bi mi ngi ànd ak ñun mi ngi jalgati mais c'est que opposant yi journal Tribune moo taxaw tey mu ni Diomaye mi ngi demandé population pour ñu teg pression justice bi loolu mooy ni justice bi mi indépendante mi ngi liggéeyam te loolu lañ commandé mais plus de 160 et quelques personnes ñu ngi ci kaso bi ñenn ñaa ngi fay justice baa ngi def liggéey ni mu man juge du siège yi ñooy problème bi te ñooy ministre mënul ci ñoom dara rapport yi gars yi ñu ngi koy saytu mais mënuñoo saytoondoo lépp rapport yi dafa bëri Macky Sall ba fi nekk lépp li fi nekk ci ay rapport kenn xamul nu mu toll te amu ci benn boo xamante ni jàpp nañ ci nit mais boobaak léegi ñiy arrêté nit ñi bu Mame Mbaye Niang bi ñëpp a ngi ci kaso bi 29 milliards yi ñëpp a ngi ci kaso bi ba mu des Mame Mbaye Niang moo ci daw 1000 milliards yi gars yi ñu ngi leen di déglu yu Covid bi ñu ngi leen di déglu am na ñu ci arrêté 100 et quelques personnes ñu arrêté ñun xamuñu leen donc nañ bàyyi justice bi liggéey te ñu focus ci li nga xamante ni gouvernement bi mi ngi koy def banques yi ñoom FMI ak ñëpp ñoom ñëpp ñi ngi biir Sénégal ba fi may wax ak yéen ni ñi ngi Sénégal waa UEMOA ñi ngi Sénégal ñi doon wax naan nguur gi génnuñu nguur gi demuñu wuti xaalis demuñu mais ñëpp a ngi ñëw biir Sénégal parce que xam nañu baax ni Sénégal dafa am jàmm Sénégal client la boo xamante ni à l'avenir réew la moo xamante ni dafay dem kenn du ko téye donc gars yi nañ def attention bu baax a baax ci et kon gars yi nañu def attention bu baax a baax ci justice bi ni muy doxee coow li bari na comme ni mu ko waxee lu defagul benn at rek plus de 100 personnes yoo xamante ne ni interpellé nañ leen te ñi ngi ci kaso bi ñii ay saagakat lan ñii am nañu jafe-jafe ak yoon ci wàllu lañ leen dénkoon démb et la gestion des deniers publics kon cela veut dire que le temps de la justice bokkul ak le temps des hommes comme ni mu ko waxee Moussa Ndoye Bane un véritable patriote moom mooy wax ak ay mbokki patriote am donte le président de la République moom moo wax ni cette justice est rendue au nom du peuple donc kon waa peuple bi am nañu droit ñu wax seen xalaat ci ni justice di doxee loolu tam responsabilité wu président de la République la pour wane aussi démocratie bi nga xamante ne nii moo am ci réew mi ku nekk am nga droit ci respect ca la nga moom nga wax ko ca na nga ko war a waxee waaye tam aussi Moussa Ndoye Bane li mu koy waxee mooy ñu attirer attention les patriotes pour ñu bañ di insister wala ñu bañ a am dég-dég bu wóor ci li président Diomaye wax ba yaakaar ni que daf ñu war a mën a permettre ñu naan dañuy jéem a exercer benn pression justice bi ndax am na fu nga xamante ni nii fa lañ yem fa lañ toll ña ci des ils sont indépendants ndax soo xoolee ministre de la justice et ci gouvernement bi rek la sukkandiku procureur rek la mën a waxal waaye ñi nga xamante ni mooy juge yi toog di siéger amul kenn ku mën a pare pour dérouter leen wala nga changer leen ay décision la preuve mooy le juge Sabassi Faye barki Dembo Ndiaye ci cas Ousmane Sonko bi ak bëri na ñu nga xamante ni ba ci ki nga xamante ne mooy Ousmane Diagne am na ci ay plainte yu bari yu nga xamante ne nii buñ ko musaana bëgg a def Ousmane Sonko jëmale ko ci ay noonu démbam fu ñu ko musaana yóbbu daaw ñu ko jël waaye moom mii di Ousmane Diagne moo ko jëloon te am na ay position yu mu jëloon ci responsabilité démb ak barki démb mu nekkoon intérêt ñi nekk ay patriote nekkoon lu leen neexoon ñu tàcc ko démb te loolu lañ ko tànnee ci kóolute ba teg ko ci fi ñu ko teg kon tam baax na pour que ñu am raison garder baax na pour ñu am dal baax na aussi pour ñu xam ni li ñu war mooy ñu xool naka la ñuy mën a fësalee gouvernement bi li mu liggéey mais naka lañ koy mën a gunge ci vision bi nga xamante ni moom la am mais pas ñuy jël benn temps ci ay débats yu inutile surtout yu nga xamante ni nii teguwul ci xam-xam ndax lii mu indi ci ay leeral plus de 100 dossiers yoo xamante ni nii nit ñi ñu ngi wuyu ji projet Prodac bi daanaka ñu ko seqoon ñooñu mën nañu wax ne que plus d'une vingtaine de personnes yoo xamante ni ñu ngi ci loxoy yoon ñii ña ngay dem di jël xaalis di joxe ci pette kenn yëgu ko ñee ña ngay pare pour di joxe ay caution pour génn ñee ña ngay pare pour di am sax nekk ci biir kaso bi ñu jàpp leen
ñi nga xamante ni tim ñi ngi def leneen loo xamante ni yoon mu ngi ko war a lijjanti ñu ngi koy lijjanti daanaka magistrat yi manqué na juge yi manqué na ki li nga xamante ni moom mooy avocat yi manqué na donc kon responsabilité wu état la pour aussi ñu jéem a fexe xool nu ñu leen doté ci ay infrastructures waaye itam permettre ñi nga xamante ni ñooy liggéey bu ni mel ñu dana gën a mën a sakkan ndax li ñu am ci demande dafa tolloowul ak li ñu am ci ay juge am ko ci ay magistrat pour mën a lijjanti lu ñu mel kon donc loolu tam jafe-jafe la donc ñuy rek def benn appel ci les populations à ce qu'on soit beaucoup plus indulgent waaye tam beaucoup plus patient ba pare aussi di dem ci débat yi nga xamante ni moom mooy yéen war a dem di ci waxee aussi ci wàllu xam-xam ba tey